benn ci histoire yi nga xam alxuraan moo ko nekk muy Seydina Ibrahima alayhi salaatu salaam judd ba am juróom-ñeent fukki at ak juróom-benn doog a am li nga xamante ni mooy doom ba pare suñu borom wax ni la da nga koy rey jaamoo ma ko man yàlla. Seydina Ibrahima alayhi salaatu salaam ci vidéo moom la ñu war a waxtaanee maa ngi lay ñaan nga seetaan vidéo ba mu jeex tàkk da nga xam lu jiitu tabaski ak li nga xamante ni lan moo waral tabaski ak kan moo njëkk a def li nga xam mooy tabaski. asalaamaaleykum comme ni ma la ko wax ci njëlbéenu vidéo bi tey histoire Seydina Ibrahima alayhi salaatu salaam la ñuy waxtaanee kenn ci yeneen yàlla yi nga xamante ni alxuraan moo ñu ko nettali waaye li ñu ko ñu si sori ci vidéo bi maa ngi lay ñaan bu fekkee gan nga ci seen nga abonné ci chaîne bi te like vidéo yi partagé ko te wax ñu sa xalaat ci commentaire yi. Seydina Ibrahima alayhi salaatu salaam di kenn ci yonent yàlla alayhi salaatu salaam fekkoon baax fi nga xamante ni moom la ñuy wax suufu Babel moom Seydina Ibrahima alayhi salaatu salaam foofu noonu nga xamante fi la juddoo woon nag dafa am benn buur boo xam ne fa la nekkoon ñu koy wax Namrud jamono boobu nag ki nga xam mooy Namrud dafa géntoon nga xamante ni dafa géntoon comme li nga xamante ni rek dafa histoire am dafa soriwul ak li nga xam mooy histoire Moussa ak Firawna moom Seydina Ibrahima alayhi salaatu salaam ci dëkk bi nga xam ne ci réew mi nga xam ne suuf si nga xam ne fi la cosaanoo woon muy Babel goo nga xam ne fa lañ wax ni fa la cosaanoon dafa am benn buur bu fa nekkoon boo xam mooy Namrud moom nag dafa géntoon nii guddi dafa am benn ñi judd ñoo xamante ni ñooy folli li nga xamante ni mooy nguuram gi te kooku góor lay doon moom ginnaaw Namrud nag bi nga xamante ni gént na lool dafa wax ni moom ku fi juddooti moom it da koy rey waaye ginnaaw bi nga xam ne loolu am na ki nga xam mooy Seydina Ibrahima alayhi salaatu salaam bi nga xam ne ganee na li nga xam ne mooy jamono ki nga xam mooy waa juróomu jigéen ak waa juróomu góor dañ ko jël làqu ko ci benn xunt boo xamante ni dafa génn li nga xamante ni mooy dëkk bi des fois ñu dem fa di ko siyaare di ko nemmiku ba ni nga xamante ni noonu la màgge moom Seydina Ibrahima alayhi salaatu salaam waaye ginnaaw bi nga xam ne Seydina Ibrahima alayhi salaatu salaam màgg na nag ba génn gis li nga xam mooy asamaan si ak suuf si ak biddiw yi ak weer yi dafa commencé di xalaat ci am xelam ana kan moo ko moom lu njëkk loolu sax doon nañ wax ni dafa doon laaj li nga xamante ni mooy yaayam ak baayam ana kan moo leen moom ñuy dem ba koy xamal ni Namrud moo leen moom Seydina Ibrahima alayhi salaatu salaam ginnaaw bi mu génnee di gis weer wi guddee weer wi ak leeraay bi da koy jaamu jàpp ni mooy boromam waaye su weer wi tuxoo day wax ni moom bëggul loo xamante ni dafay baddu di dem ak a ñëw pasaalika noonu la ko defee jant bi def ko ci li nga xam mooy biddi bi moom Seydina Ibrahima alayhi salaatu salaam nag suñu borom daal yàlla def ci li nga xamante ni def ci moom ak bëgg yàlla waaye tamit di nemmi ko anakan mooy yàlla buur mi xam mooy sàkk jamono yi sàkk asamaan ak suuf ci loolu nag muy dem ba nga xamante suñu borom wan ko li nga xamante ni mooy dëgg-dëggi yàlla mi nga xamante ni maanaam dëgg-dëggi ki ñu war a jaam muy yàlla suñu borom xamal ko lan mooy yàlla xamal ko tamit nan lañ koy jaamu moom taala ginnaaw loolu nag moom Seydina Ibrahima alayhi salaatu salaam nag dafa amoon benn bàyyi tax am ñu wax ni baayam la ñenn ñi wax ni bàyyi taxam la maanaam yoo xamante ni ministre la woon boo xamante ni da daan liggéey li nga xamante ni mooy ay esthétique wala sax ñu koy wax ay xërëm yoo xamante ni moom lañ daan defar doon ko yóbbu ci marché bi di ko jaay waaye moom da daan jël ki nga xam mooy Seydina Ibrahima alayhi salaatu salaam di ko jox marchandise moom mu dem ci marché bi doon ko jaay waaye comme Seydina Ibrahima alayhi salaatu salaam nag xam na yàlla suñu borom taala te gëm na ko dafa doon ŋàññi li nga xamante ni mooy liñ doon jaamu ñoom muy xërëm yooyu ak esthétique yooyu doon ko wooye yàlla ba tax na su daan dem ci li nga xamante ni mooy marché bi moom Seydina Ibrahima alayhi salaatu salaam ni mu daan jaayee marchandise bi mooy ana kan mooy jënd loo xamante ni amul njariñ te da koy lor moom Seydina Ibrahima alayhi salaatu salaam ginnaaw ba mu ko defee ba wax ji siiw lool ñu daat ñëw ci ki nga xamante ni mooy bàyyi taxam wala bàyyam bi nga xamante ni mooy liggéey matière boobu noonu xamal ko ni kat yow kat sa matière bi sa statut yi nga xam ne yaa ngi koy jaay ñu koy wooyee ñoom seeni yàlla xamal ni kat du jar ndax ki nga xamante ni mooy sa doom ji kat ni mu koy jaay ci marché bi kenn du ko jënd ginnaaw bi nga xamante ni loolu am na nag ki nga xamante ni mooy waajuram boobu wala ka nga xamante mooy bàyyi taxam boobu da ko génne li nga xam mooy këram daan ne ko yow mënatu ñëw bokku nekk ginnaaw loolu nag Seydina Ibrahima alayhi salaatu salaam nag daan na nekk foofu ci dëkk bi waaye continuer di ŋàññi li nga xamante ni mooy loolu nga xam ne mooy seen istati wala mooy seen xërëm yi nga xam ne moom lañ doon wooyee seen yàlla ginnaaw loolu suñu borom taala daal dogal ki nga xam mooy bis ci bis yi moom Seydina Ibrahima alayhi salaatu salaam daal di nekk ci dëkk bi waa dëkk bi daal di war a def li nga xam mooy benn fête boo xamante ni fête bu mag la boo xamante ni dañuy génn li nga xam mooy dëkk bi dem ci ginnaaw dëkk bi daan fay defee li nga xam mooy fête bi ginnaaw bi mbooloom doomu aadama yi daal di jógee foofu nag dem di def li nga xam mooy fête bi ci nga xamante ni mooy ginnaaw dëkk bi am na benn place boo xamante ni fa lañ defoon li nga xamante ni mooy statue yooyu nga xamante ni fa lañ doon jaamoo seen yàlla yi moom Seydina Ibrahima alayhi salaatu salaam dafa daal dem foofu noonu daal di yóbbaal li nga xamante ni mooy simiñ wala xepp pour ñi nga xamante ni ñu gën a comprendre baax ginnaaw bi nga xam dem na fa nag mu toj lépp loo xamante ni nekkoon na fa ci ay xërëm wala lépp loo xam dañ ko doon bokkaale yàlla ba pare nag mu des fa benn statue bi gënoon a mag wala benn xërëm bi gënoon a mag mu daal di ko fay wékk li nga xamante ni mooy simiñ wi daal cay dagg tut daal ko fay bàyyi ginnaaw bi nga xam nit ñi dellusi nañ fekk nañ li nga xamante ni mooy seen xërëm yooyu nga xamante ni moom la ñu woowee ay yàlla lépp daat nay tojotoo ba mokk rumbox ginnaaw loolu nag ñu daat di commencé laaj ana kan moo war a def li nga xamante ni mooy suñu yàlla yii nii ginnaaw bi nga xamante ni am ñoo xamante ni déggoon nañ Ibrahima alayhi salaatu salaam doon ŋàññi li nga xamante ni mooy yàlla yooyu nga xam ñoo ngi koy jaamu après ci lañ wax ni déggoon nañ benn xale boo xamante ni xale bu góor lu bu ñuy wax Ibrahima muy ŋàññi li nga xamante ni muy suñu yàlla yi ci loolu nag ci la buur boobu nga xam ne mooy Namrud daal ne wool leen ma ko mu ñëw ginnaaw bi nga xam ne indi
nañ ko Seydina Ibrahima alayhi salaatu salaam ba agsi ci li nga xamante ni mooy ci mbooloo mi ñu daat koy laaj ne ko fa'alta ya Ibrahim bi alihatina ndax yow Ibrahima yaa def nii suñu yàlla yi nga xamante ni moom la ñuy jaamoon subhanallah est-ce que ay yàlla nit dana ko téye di ko tooy ginnaaw bi nga xam ne wax nañ ko loolu moom Ibrahima alayhi salaatu salaam daat leen di wax leen ni laaj leen seen yàlla ju mag gi wala laaj leen seen statut bu mag bi ngeen xamante ni moo wékkoo si mi ñuy est-ce que du moom moo ko def sax gis leen ko dafa mel ne am na loo xamante ni ab gaañu gaañu la ci moom waaye ci seen i xel ñoom automatiquement tontu na leen te ñoom ñëpp ñu daal di xam ni kon dëgg mooy li wér ndax ñi nga xamante ni ñoo koy jaamu mënu leen a wax sax ana lan moo def mbir yi yu ni mel ci loolu nag seen i xel yedd nañ seen i xel waaye ak rëy dugg na leen ñoom ñëpp ñu xamante ni kon kii li mu woote mooy liy dëgg ñenn ci ñoom ñu néew daat koy gëm daati gëm li nga xamante ni ci la nekk moom Seydina Ibrahima alayhi salaatu salaam nag ginnaaw bi loolu amee nag ki nga xamante ni mooy Namrud daat na koy tëkku xamal ko ni danañ lal maanaam def sàkkal li nga xam ne mooy pexe waaye pexe moomu nag du leen lu gas loo xam ne kàmb gu mag lay doon goo xamante ni kàmb gu yaatu lay doon goo xam ne dañ koy taxanal am mat moo xamante ni ay weer wala ay at lañ koy dajaleel mat ngir mën ko ci tabbal ngir mën koo sànk ginnaaw bi nga xamante ni loolu am na nag dajale nañ ay matt yu bëree bëri ginnaaw bi nga xam ne dajale nañ matt mi daal di gas kàmb gi daal koy taal waaye taal bi tolloon na xaw maanaam màggoon na taal bi amoon na dayoo boo xamante ni doomu aadama mënul woon a jege sax taal bi ngir di ci dugal nit waaye ci pexem seytaane lañ daal di découvrir li nga xamante ni mooy lasper maanaam mën naa la ko tuddee lasper soon jamono yi benn outil boo xamante ni dañ ko doon utiliser ngir sànni Seydina Ibrahima alayhi salaatu salaam ci biir sawara wi waaye suñu borom tax nag ginnaaw bi nga xamante ni sànni nañ ki nga xam mooy Seydina Ibrahima alayhi salaatu salaam ci biir sawara yi ba xamante ni jàppoon nañu ñoom lakk na foofu nag solo ko suñu borom tax na daf koy fekk daan ne ko kuni yaa naaru bardan wa salaaman comme ni nga xam ne alquran waxe mooy yow sawara kat na nga nekk bardan wa salaaman sax la suñu borom tax sedd boo xam ne day ànd ak jàmm foofu nag solo Seydina Ibrahima alayhi salaatu salaam di dund mel ne ku nekk biir àjjana di taw feexu lool ci biir sawara soosu ba nga xamante ni dem nañ ba tàkk-tàkk li jeex tàkk ñoom ñu jàpp ni ki nga xam mooy Seydina Ibrahima alayhi salaatu salaam mi nga xam sànni woon nañ ko ci biir sawara kat war nañoo njortu ni kat war naa def dóom wala war nañ faa fekk li nga xamante ni mooy ay yax yu des waaye ginnaaw bi nga xamante ni dem nañ kat moo ko ànd ak Namrud mi nga xam mooy buur bi biñu agsee kat dañoo fekk Seydina Ibrahima alayhi salaatu salaam ci tawfiq ak xéwal goo xamante ni yéemu na lool ñu daat koy wax ni nag génnal si li nga xamante ni mooy kàmb gi ginnaaw bi mu ko génnee nag moom Seydina Ibrahima alayhi salaatu salaam ci la décidé daal di gàddaaye foofu jóge ci li nga xamante ni mooy suufu Babel soosu nag daal di jëm fi nga xamante ni mooy suuf si nga xam mooy Kanaan suufu Kanaan yi nii nag foofu nag Seydina Ibrahima alayhi salaatu salaam wax nañu foofu la dem nag daat fay samp lu yàgg lool jaar na sax ci dëkk yoo xamante ni yu mel ne ay Misra googu sax am na benn xew-xew bu fa xew boo xamante ni maanaam dañu bañ vidéo bi gudd lool moom Seydina Ibrahima alayhi salaatu salaam ginnaaw bi nga xamante ni ñëw na fi nga xamante ni mooy Kanaan foofu la samp nekk fa ak li nga xamante mooy njabootam di bay suñu borom defal ko wërsëg waaye tamit suñu borom defal mbay ma doon loo xamante ni lu barkeel la moom Seydina Ibrahima alayhi salaatu salaam ginnaaw loolu at yu néew nag ki nga xam ne mooy Seydina Ibrahima alayhi salaatu salaam nag dafa jóge foofu nga xamante ni mooy Kanaan daal di yóbbu li nga xamante ni mooy ndigalal borom taala la war fa gàddaaye dem yóbbu li nga xamante ni mooy soxnaam si nga xamante ni mooy Hajar ak doom ji nga xamante ni mooy wala dul Ismaël daal koy yóbbu fi nga xamante ni mooy Makkatal Mukarrama ginnaaw bi nga xamante ni nag dem na Makkatal Mukarrama foofu nag bi mu fay dem ci jamono boobu Makka amul woon lenn loo xamante ni amoon na fa wala loo xamante ni am mbay la wala loo xamante ni am na loo xamante ni mën nañ koo dundee waaye li lu nekk loo xamante ab yóbbal la boo xam ne Seydina Ibrahima alayhi salaatu salaam nag moo ko jëloon joxoon ko li nga xamante ni mooy soxna si nga xamante ni mooy Hajara mu war ko jëfandikoo lu mel ne tuuti ndox waaye ginnaaw bi nga xamante ni bàyyi na ko foofu nag wan ko ginnaaw moom Seydina Ibrahima alayhi salaatu salaam ci xur woowu nga xam ne mooy xuru Makka nga xam ne jamono Makka xur la woo xamante ni ay montagne rek ko wër lii di soxna si laaj na ko ndax yow Ibrahima alayhi salaatu salaam suñu borom moo la digal jëf ji nga xam yaa ngi ñu koy def waaye Seydina Ibrahima alayhi salaatu salaam doo koo xamal ni yàlla moo ma digal li nga xamante ni moom laa leen def nii mooy indi leen ba fii nga xam ne mooy xuru wéet la ma teg leen fi bi mu ko waxee loolu soxna si daal koy xamal ni kon yàlla xamal ni am nañ kóolute ndax yàlla suñu borom taala jàpp nañ ni moom yàlla duñu sànk ginnaaw moo la ko digal ginnaaw foofu nag foofu la Seydina Ibrahima alayhi salaatu salaam daal di delluwaat ci suufu Kanaan yi waaye ki nga xam mooy Ismaïla ak ki nga xamante ni mooy waajuróom yi daal dinañ des foofu ci nga xamante ni mooy xur woowu di Makkatal Mukarrama ak diir bu màgg ak diir bu yàgg ba nga xamante ni ay nit jóge nañ feneen ñëw sanc ak ñoom dëkk ak ñoom moom Seydina Ismaïla alayhi salaatu salaam ba màgg ba doon waxambaane kii di Seydina Ibrahima alayhi salaatu salaam sam kii di xam ne mooy Seydina Ibrahima alayhi salaatu salaam dooti jot ndigal ci borom taala ñu war a tabax li nga xam ne Kaaba gi nga xamante ni yeesal ko am ñu wax ni ñoom ñoo ko tabax waaye ñenn ñi ci riwaayat dañoo wax ni dañoo yeesal tabax boo xamante ni Seydina Adama alayhi salaatu salaam
moom moo ko tabaxoon. waaye lu ci mën di am ginnaaw bi nga xamante ni jot na ndigal borom taala mu war a tabaxaat li nga xam mooy kaaba googu ak ànd googu gi nga xam mooy doomam ji Ismaël alayhi salaatu salaam moom Seydina Ibrahima alayhi salaatu salaam ci la ñëw tabax ko. waaye ci loolu nag moom Seydina Ibrahima alayhi salaatu salaam dafa tëdd guddi nag daal di gént daal di gis ni dafay war a jàpp li nga xamante ni mooy doom ji rendi ko. fii nag fi la tabaski commencé moom Seydina Ibrahima alayhi salaatu salaam nag bi mu gisee loolu te ñoom seen i gént doonul loo xam gént la waaye loo xamante ni ilham la loo xam dañ leen koy wan la. ginnaaw bi nga xamante ni am na nag mu xëy ne ko mu xëy daal di wax jàkkaarloo ki nga xamante ni mooy doomam ji mooy Ismaël alayhi salaatu salaam daan ne ko yaa bunayya inni araa fii manaami anni asbahuka fanzur maasaa taraa comme ni nga xam moom la ko alxuraan waxee daan ne ko yow sama doom de xamal ni suñ borom taala dafa maa woon ci ay nelaw ni dama laa war a jàpp rendi la ana lan mooy sa gis-gis. waaye ginnaaw bi nga xamante ni wax na ko loolu moom Seydina Ismaël alayhi salaatu salaam daal koy tontu ànd ak muñ daan ne ko defal li nga xam moom la sa borom digal soo ko defee de ëllëg yow ma xiyaamat akbar mën nañoo daje fi nga xamante ni mooy way muñi fañ daje. moom Seydina Ismaël alayhi salaatu salaam daal koy xamal nag yow Seydina Ibrahima alayhi salaatu salaam bu fekkee ni yaa ngi may rendi na nga takk samay bët waaye tamit na nga summi sama yére yi nga xam moom laa sol ngir deret ji bañ a tis di ci tax te samay waajur mën nañ ko sama waajuru jigéen mën na ko gis xolam dunya. ginnaaw bi nga xamante ni loolu am na moom Seydina Ismaël alayhi salaatu salaam suñu borom ak Seydina Ibrahima alayhi salaatu salaam daal di tër ki nga xam mooy Seydina Ismaël alayhi salaatu salaam parce que yéeni ko rendi def ndigal ngir jaamoo ko boromam ngir ni gis na ko ci ay nelaw mu doon warteef boo xam da ko war a defal boromam tabaaraka taala. moom Seydina Ibrahima alayhi salaatu salaam daal di tër ki nga xamante ni mooy Seydina Ismaël alayhi salaatu salaam fas yéene koo rendi waaye ci xefa xippi maanaam lu gaaw lool rek ci la xam ci gaaw ci diggante bu gaaw lool ci la ki nga xamante ni mooy suñu borom tabaaraka wa taala daal di wàcceel ko am xar moo xamante ni da ko joteeg njot ki nga xamante ni mooy Seydina Ismaël alayhi salaatu salaam xar moo xamante ni xar mu duuf la xar moo xamante ni xar mu rafet la Seydina Ismaël alayhi salaatu salaam daal di mucc ci li nga xamante ni mooy rendi googu nga xam moom la def. rendi gi kon maanaam rendi gi ñuy rendi tabaski foofu la bàyyi ko moom xarum tabaski. ginnaaw ba nag kan moo ko dundal mooy Seydina Muhammad alayhi salaatu salaam ginnaaw bi nga xamante ni jóge na Makka mukarrama dem Madinatu Munawwara at yu néew ci la commencé nag daal di commencé rendi xar waaye tamit di ko jaamu borom taala di def li nga xam mooy tabaski comme li nga xamante ni moom lañ koy defee tey jii moom Seydina Muhammad alayhi salaatu salaam. Seydina Ibrahima alayhi salaatu salaam ak Seydina Ismaël alayhi salaatu salaam loolu mooy seen histoire ci tënk tey vidéo bi loolu dumtum fi ra'ayatillah.